ñu mën a comprendre te parce que làkk boobu la ñu nam te am na suñu yaay yu fi nekk am na suñu yaay ak suñu papa yu fi nekk làkk nasaraan bi dañ ko comprendre te mënuñ leen oo ñu ñëw ba fii toog ñuy làkk ay tubaab pour ñoom donc damay nga baal ma autorité yi fi toog xam naa ne làkk dëkk bi officiel français la waaye ñun ay doomu Sénégal lañ fi leen juddoo fi leen yaroo maa ngi lay remercier monsieur le maire ndax li ñu dalal fii maa ngi gërëm aussi suñu membre gouvernement yi nga xam ne ñoo fi teew madame le ministre ak suñu préfet bi fu nekk yéen fii suñu nguur ñu leen di remercier xam nañ ne temps bi yombul ndax yéen a ngi jiite mbooloom Sénégal borom commune yi fi nekk ak ville yi fi nekk yéen lañ jox nguur gi tey pour ngeen suqali suñu réew donc bu ngeen bàyyee lépp li ngeen di def pour ñëw fii dañ ci am mbégte ba pare di leen remercier di wane aussi seen engagement ngeen tàccul ma leen suñu autorité fi nekk ak monsieur le maire merci. bu gannaaw loolu weesoo ma am mbégte spécial ak remerciement suñu rakk Mouhamadou Moustapha ak Ecorac l'équipe ak suma ñaari frère yoo xam ne li suma frère bi wax léegi ñu nga Amérique ay doomu Pikine lañ fi lañ juddoo fi lañ yaroo Papuy ak Ibrahima Dem nga xam ne ñoo ma invité woon University of Massachusetts bokk ci université yi gën a mag ci Amérique yaakaaruma woon ne sax doomu Sénégal ñi ngi foofu ñu invité ma fa ci conférence bu mag yàlla def ñu daje foofu bañ fa demee bi ñu tàmbalee conférence li ma njëkk a wax mooy lu mel ni dañ ko war a def Pikine ndax suñu rakk yi ak suñu frère yi suñu sœur dañ ko soxla sori nañ comme mboolem doomu sénégalais yi nga xam ne jóge nañ fi tukki pour uti bitim réew jóge nañ fi tukki ndax dañu bàyyi ay difficulté suñu kër yi ñu bàyyi suñu yaay ñu sonn ñuy xëy di daw dépense ndax ñun suñu papa yi di sonn ñu def lu nekk pour ñu am éducation ñu def bañ gàcce rek guddeeg bëccëg doomu sénégalais yi ñu mel ni ñun ñëpp daw bitim réew demuñu ngir uti pour suñu bopp demuñu ngir dëkki foofu demuñu ngir bàyyi suñu nationalité Sénégal comme li ma journaliste bi laaj démb ci RFM pour jaxase ko wala échangeante ko beneen passeport nu passeport boobu toll ndax wala Soyinka dafa waxoon ne le tigre n'a pas besoin de réclamer sa tigritude doomu gaynde boo gisee rek xam ne gaynde la dama wax loolu pour fàttali leen ne ñun doomu Sénégal lañ sori nañ suñu réew waaye suñu xol musul fàtte suñu réew ñoom Ibrahima Dem ak Puy man ñoom ñoo bokk histoire man ak yéen ñoo bokk histoire fi laa juddoo ci Kaolack yaroo Medina Baye màggee foofu juddu ci même difficulté yu bari yu xale yu Pikine yi di dund tey léeg-léeg ñu toog suñu kër ñeent fan yoo xam ne cind tàkk ci kër gi may yow di gis suma rakk yi suma frère yi di dund difficulté yooyu bi ma amee fukki at ak ñaar si laa fekk sama yaay di jooy ndax tabaski mënuñu am lu ñu jox fukki at ak ñaar maa ngi koy fàttaliku mukk duma ko fàtte ma ne ko bés dana ñëw dana màgg
ba su ma yàlla may ma liggéey rek sa coono dana jeex. bi ma yàlla dimbalee ma dem Amérique ma am bac 16 ans balaa may yegg foofu ci laa bàyyi parce que dama bëgg ñu waxtaan ci lim junj léegi leadership maanaam ñoom liñ nekk tey ay leader ak ci entrepreneuriat maanaam liggéey ak créer liggéey ak éducation mais dama ko bëgg wax tënk ko ci suñu histoire bopp ndax lu bari dañuy jàngal histoire tubaab yi ay Descartes ak Balzac mais duñu jàngal suñu histoire bopp yi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy dund. léegi ba mu ko defee fukki at ak juróom-benn la am bi may daw di ñëw Dakar bi ma ñëwee Dakar dama xamoon ne condition yi ma bàyyi Kaolack mënatuma ci woon réussir ma daw ut si Dakar waaye li ma diggoon suma yaay fàttewuma ko ñekk ci coono fii di dox di jàngi léeg-léeg nga fande léeg-léeg tubéy ba sol sax dafay jafe fukki dërëm yoo jëndee car rapide yoo duggee ci car rapide bi di jafe waaye ñuy xeex comme beaucoup jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekk ni ñuy xeexee tey pour honorer seen parents yi loolu moo nekk seen force moo nekkoon suma force man sama motivation mooy fexe ba sama yaay ronkoñ bu mu mës a jooy ma indil ko leneen lu nekkul ronkoñ. alhamdulilah bi mu demee Amérique aussi musuma am mbokk bu tukki sama mbokk yi sax xamuñ fu ambassade nekk maa ko utali sama bopp visa yi ñu may bañ benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon 2 ans ma am bac 25000 sama famille mënuñ ko am pour inscrire ma université Cheikh Anta Diop. bi ma amee visa def naa Sénégal Dakar 4 mois yoo xam ne bii avion suma yaay mënuñ am kuñ ko leb kuñ dégg ne commerçant nga leb nañ la xaalis bi kuñ dégg ne sëriñ bu am xaalis nga dem nañ fa leb la kuñ dégg ne professeur bu am salaire la dem nañ fa ba jéem a tay la sax suñu kayitu kër. xam nga Sénégal dañu am xel xam dañu gëm yàlla kuy tukki amagut sax mais ñu ngi lebi pour envoyer la pour au cas nga am liggéey pour fay ko ba ma découragé mais suñu yaay duñu découragé mukk benn bés sama yaay woo ma ne ma bon am na suñu beneen xarit bu koñ bu nekk fi nekk daaw da ndaw dama bëgg nga dem fa ñu dem fa peut-être mu lebal ñu billet avion bi fekk man li ma dégg ci déedéet dafa bari ba ma découragé fii Dakar ma woo sama yaay ne ko man de découragé na wax dëgg yàlla mënutuma demati waaye suñu yaay yi ñoom boo bàyyee sax duñu bàyyi moom mu dem ci ëllëg gi la ma woo ne ma daaw da nee na nga fekk ko Mbuur voyage ci place de l'Indépendance en 2000 mu lebal la billet bi ci la ma lebalee billet bi 10 000 francs moo ci desoon mooy $20 ci Amérique ma takk suma bagage ci laa wàccee Bronx aw ma fa mbokk aw ma fa ay xarit aw ma fa dégguma làkk bi ni ma ko war a déggee dëkk boo xam ne 330 millions de personnes ñoo fa nekk bi ma wàccee yóbbu ñu ma Manhattan bi ñuy gis ci télé yi building yi directement Bronx la dem Bronx comme Pikine ci Amérique xam nga foofu bi ma ñëwee li ma njëkk a def mooy woo suma yaay ne ko yegg si naa ci jàmm mu ne ma ndax yaa ngi si jàmm ma ne ko alhamdulilah mais boobu maa ngi doog a am souci dëgg parce que xam nga ku ñaan ba yem boo yeggee fa la problème bi di tàmbalee ñun doomu Sénégal yi tukki yépp ci loolu lañ jaar ma commencé fa di fa raxas table dafa nettoyer ay table ba yàlla def suñu 2e semaine promesse bi ma defoon maire bi yàlla dimbali ma ci parce que mooy xëy Bronx di liggéey maa ngi liggéey benn dëkk bu ñuy wax New Rochelle 40 minutes de bis bu koy dugg maa ngi détecté te mbooleem doomu Sénégal yi nekk bitim réew dinañ comprendre li may wax ñun ñëpp ñoo bokk benn souci bi bu ñu génnee dëkk bi lu ñuy njëkk a détecté mooy fu Western Union bi nekk ak MoneyGram bi ndax yéen da ngeen ñu woo heure bu nekk léeg-léeg 3 heures du matin ñuy nelaw sax seen yoon nekku ci
mais ñun nu ñuy def mooy nu ñuy def ba envoyé xaalis bi may romb Western Union bi maa ngi fàttaliku ba may am 12 ans tabaski ba moom laay wax ci livre bi chaque jour su may liggéey rek maa ngi parce que Amérique par 2 semaines lañ lay fay wala par vendredi chèque bi ma njëkk a jot $248 la woon mooy presque ay 100 et quelques mille keroog dama dawee suma liggéeykaay parce que bis bi dafa tardé ba ci Western Union bi c'est le plus beau jour de ma vie parce que yàlla dimbale na ma bala ma waxoon maire bi ne ko coono dana jeex bés bu ma njëkkee fay ko xaalis bi yëpp dama ko envoyé fa la coono jeexee alhamdulilahi rabbil alamin. Bon lu tax ma leen di wax histoire bi lu tax may partager ak yéen histoire yi parce que xam naa problème yi ma doon dund man ñenn ci yéen ñu ngi dund loolu fii Sénégal. problème yi ma bàyyi woon suma réew mu nekk Afrique ba tey dama dem Cheikh Anta Diop University démb fekk fa 80 et quelques mille étudiants ñi ñooy suñu futuru dëkk maa ngi leen fekk xale yoo xam ne ne nañ ma ci couloir yi la ñuy fanaan ñu ngi jóge ay wàkk ngunda ay caameen wàllo ndax lu seen parents yi amoon rek jox nañ leen ko envoyé leen ci université bi ci condition yooyu yaakaar rek am yaakaar peut-être juste peut-être maybe just maybe benn jour dinañ mën a am benn salaire bu ñu leen dimbalee xale yooyu boo fa demee tey sa xol dafay tooy ndax man mi dem ci université yi ci àdduna bi tukki ci 72 pays ci àdduna bi su ma ñëwee sama réew gis ni ñuy préparer xale yi ci Amérique ni ñuy préparer xale yi ci Dubaï and Abu Dhabi ak France ak yeneen dëkk yi ci kaw ak ni ñuy préparer suñu avenir dëkk fii ci université Cheikh Anta Diop sama xol dafay tooy mënuñu investir ci suñu jeunes yi parce que c'est l'avenir de notre pays. Parce que avant ñoom ñuy nekk fii dafa amoon ñeneen ñu fi nekkoon avant Abdoulaye Wade sax am na ñeneen ñu fi nekkoon yéen aussi leen ngeen dem ñeneen ñëw toog donc li ma leen di fàttali suñu leader yi fi nekk tey ñëpp excusez-moi dafa am importance lu ñuy waxtaanee li ma leen di fàttali suñu leader yi tey mooy dafa am beneen génération bu fi nekkoon avant 1959 c'est cette nouvelle génération africaine c'est la génération de Nkrumah, de Patrice Lumumba, de Léopold Sédar Senghor, de Mamadou Dia, Valdiodio Ndiaye, Ngalandou Diouf avant, Houphouët-Boigny, Conakry, Sékou Touré. C'était des jeunes comme nous. Ils étaient frustrés de la condition de notre continent. Ils voulaient changer le cours de l'histoire de notre continent ici en Afrique. Dañoo bëggoon ñoom leen rek lañu bëggoon mooy indépendance ak suñu dëkk nga xam ne dañu am président bu niroog ñun ku nekk suñu doom ndax temps yooyu gouverneur yi fi nekkoon ay tubaab lañ boo demee ci école yi bëgg fa jàng tubaab yi ñoo lay jàngal ñu jàngal seen culture moo tax ba léegi suñu nguur yi tubaab rek la ñuy làkk même bu ñuy wax ak suñu maire yi ko déggul tubaab lañ leen di làkk boo demee ci hôpital yi ñoom nga fay fekk génération boobu xeex sacrifié wu ba ñu am indépendance ñoom loolu rek lañ soxla woon et puis amoon nañ ay rêve que peut-être just maybe demain dana am ay jeunes yoo xam ne danañ mës a aussi jiite réew mi loolu yegg si nañ ci tey seen rêve réalisé nañ ko fekku leen fi mais ngàcce ngalaama xeex nañ ba tey un jeune président boo xam ne li ma wax sànq université Cheikh Anta Diop bi ñuy wax ne sax peut-être baaxul moom doy na exemple ndax foofu la jànge ñun dañoo daw génni moom fi la génnee loolu rek doy na exemple ci difficulté yi la génnee nekk président donc pour maa leen di wax loolu pour wax leen ne yéen aussi mën ngeen nekk lu nekk
même ci difficulté yi tout est possible moom mën na jógee Fatick ñëw xeex ci université bi ba tey mu jiite réew mi donc bu leen ma xool kese non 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 le président de la République est un exemple il est un exemple lui. Babacar Ngom c'est un exemple de sédiment Serigne Mboup c'est un exemple ñu contrôler économie dëkk bi fii génnuñu ñu ngi ci biir dëkk bi am na si ñoo xam ne sax jànguñu dama leen koy wax pour fàttali leen ne ku nekk si ñun dafa am rôle bu mu war a jouer maintenant génération boobu li ñu war a def nañ ko léegi man ak yéen ñun ñi suñu génération qu'est-ce qu'on va faire pour le Sénégal et pour l'Afrique? Je suis fatigué, je ne suis pas satisfait de mon continent et de mon pays. Je ne peux pas être satisfait. boo génnee fii léegi Ndakaaru balaa nga génn fii suñu poste de santé yi fii boo demee sax Dantec ak principal suñu yaay yaa ngi fay rang suba ba guddi pour ticket bu ñu fajoo. boo génnee fii léegi am na kër yoo xam ne fii bu ñu añee duñu reer te loolu mi ngi fi tey ba léegi. boo génnee fii léegi am na kër yoo xam ne mësuñu am électricité ñi ko am mi ngi coupé ba léegi seen doom yi guddi ñi ngi mel ni man sama kër maam mësuñu am électricité 50 francs bu ñu doon jëndee bougie yi sax su ma ko sama maam su ko amul fajar gi laay mën a jàng sama leçon yi loolu ba tey mi ngi am Pikine ba tey mi ngi am Yëmbal gi ma jóge démb ba tey mi ngi am partout ci Sénégal dama leen di wax loolu pour wax leen ne yéen am ngeen responsabilité. dafa am benn ndaw président américain xale bi wax na ko sànq dafa waxoon dëkkam dans les années 60 ask not what your country can do for you but ask for what you can do for your country. lan nga mën a defal sa dëkk bu laajte lan la sa dëkk mën la defal ndax génération bu nekk dafay toll foo xam ne il faut mu laaj boppam lan lay indi pour changer dëkk boobu. man dama leen di inviter la jeunesse de Pikine ndax xam ngeen coono te coono dafay dëgëral góor xam naa ne coono mënu leen a break moo tax ngeen nekk fii tey bés a ngi ñëw te yegg si nañ ci incha allah ñun ndawal Sénégal danañ changer suñu réew. ma fàttali leen rek que doomu Sénégal yi nekk bitim réew fàttewuñu seen réew ndax ñu ngi fi dugal plus de 1000 milliards de dollars par an waaye yemul ci loolu ndax ba chaque jour bu ñu yeewoo ñu ngi xool réalité yu xam suñu dëkk ndax politiciens yi ñu ngi def lu ñu war a def ndax jeunesse bi ñu ngi def lu ñu war a def ñu ngi contribuer ni ñu ko mën a contribuer waaye à un moment donné il faut que ñun ñëpp ñu jël suñu responsabilité pour dugg ci train bi parce que lu ñu voyagé ci àdduna bi lu ñu mën a am ci àdduna bi ba Maison Blanche su ma fa demee bay jiite jeune démocrate yi su ma fa demee ba liggéey ak président Obama ba bokk ci histoire ci dëkk boobu Sénégal moo ma gënal loolu lépp donc ci leadership laa doon wax ak yow yéen ci loolu di leen ko tënkal ci histoire ci passé bi ñooñu di fi jógee liñ def ak après ñoom ñi fi jaar ñoom Abdou Diouf ñoom Abdoulaye Wade ku nekk def na sa partie tey mën nañ toog ñun pour critiquer leen pour def le bilan pour ñoom tey ñii ñoo fi toog ñun aussi dans quelques années on va faire le bilan pour vous léegi nag yéen ñoom bu ñu paree amatuñ kuñ critiquer yéen ci des xam nga yéen mën ngeen a critiquer tey ñun mën nañ critiquer ñi fi nekk mais dans quelques années ñun la suñu doom yi di critiquer que lan lañ defal Sénégal lan lañ def ba nga xam ne Pikine mboolem doomu Pikine bu fi juddoo tey am même chance ak doomu Amérique bi nekk Washington parce que suñu doom yi mënuñu nekk fii guddi duñu jàng ndax électricité bi mu ngi coupé chaque jour demee ñu yaakaar ne mën nañ def Sénégal émergent xale yooyu compétir ak suñu doom yi c'est impossible mënul nekk on peut pas développer si les jeunes ne sont pas préparés luñ mën a def ci xaalis bi luñ mën a def ci investissement te defuñu ko ci ndaw ñi
ci préparer leen ci njàng mi éducation ci préparer leen ci leadership ci préparer leen ci formation ci l'entrepreneuriat bu ñu ko deful ëllëg bu ñu retraité ñi jiite réew mi mooy ñi def politique politicienne te suñu réew yi léegi loolu moo ko yor ku jóg rek ne damay def politique amoo benn background boo mënee wax bu baax ñëpp mën la déglu rek gars yi jox la télé bi ngay wax rek di wax rek waaye derrière amul benn action. Et puis le débat politique au Sénégal c'est trop bas parce que ñun doomu Sénégal yi bu ñu nekkee ci biti di xool débat politique bi dañuy am gàcce monsieur le maire dañu am gàcce ci suñu réew parce que doomu Sénégal yi gàcce ngalaama ñu ngi ci fu nekk université yu mag yi boo demee fekk leen fa nga dem ci Maison Blanche bi da nga leen fi fekk nga dem NASA fekk leen fa nga dem fu nekk rek ba Australie da nga leen fa fekk suñu réew boo taalee télé bi wala nga dem ci internet bi politiciens yi au lieu ñu am débat économique pour le pays débat pour répondre à la question de l'emploi des jeunes débat pour répondre à la question de la santé du Sénégal parce que la santé est là am na maire yu yàlla may wër maire yu feebar fii am cancer ak yooyu yàlla nañu ci yàlla musal mënuñu faju ci biir dëkk bi am na ñoo xam ne 5000 francs mooy tax tey ñu ngi hôpital mënuñu génn foofu 5000 francs bu ñuy wax nii boo demee daan teg fekk foofu am na suñu famille yoo xam te ni guddi duñ taal lampe ci seen kër yi maa ngi parcourir Afrique de électrifier le continent ak Akon suñu dëkk bi fii j'ai électrifié des villages ici à Thiomba et cetera je sais boo génnee fii léegi lumière yi coupé xale tailleur yi ci marché bi fii boo fa demee journée bi yëpp électricité bi day coupé pour ñu ñaw benn ñaw sax pour mën a dundal seen famille ak jàppale seen yaay ak seen famille mënuñu ko am so c'est ça le vrai débat politique parce qu'un débat politique ngeen baal ma rek léegi tey ma pare débat politique man ni ma ko jàngee Amérique dëkk ba nga xam ne démocratie ci àdduna bi fa la amee te jànguma ko juste ci jàngantu dama ko jàng sur le terrain parce que état bu ñuy wax Ohio moo gën a am importance foofu te maa jiite woon jeune démocrate yi foofu je suis le premier noir bu leen jiite débat politique bi foofu c'est un débat économique c'est un débat de développement c'est un débat de 50 ans en avance comment l'Amérique peut contrôler le monde comment les enfants doomu Amérique yi ni ñuy def ba seen njàng mi gën a xarañ que ëllëg soxlawuñ sax gouvernement bi mu jox leen liggéey ñoom ñooy créer seen bopp liggéey mais ku mënta lire mënoo jàng mënoo am opportunité lekk ku lekkut Bob Marley dafa waxoon ne a angry man is a hungry man is an angry man mu ne nit ku xiif Bob Marley mu ne nit ku xiif nit ku mer la te loolu xam nañ ko fi léeg-léeg nga dox ci mbedd bi di dawal sa oto sax benn waay yëkkat loxo defoo ko dara fekk dafa xiif rek donc c'est pour vous dire qu'on a un vrai problème. Le problème de l'Afrique aujourd'hui, c'est un problème de leadership. Maintenant, vous la jeunesse africaine, vous mes frères et sœurs, vous les futurs de l'Afrique, vous les futurs du monde entier, vous les futurs du Sénégal, je vous fais appel de commencer à réfléchir que vous avez l'avenir de notre pays. C'est pas nos parents, ils ont fait ce qu'ils peuvent faire. Il vous a dit tout ce qu'il a fait dans un an. Il est en train de faire ce qu'il peut faire. Lim fi defagum yépp mu leen koy wax mi ngi def partem. Mais maintenant nous, notre responsabilité lu muy nekk. Il faut que ñu réfléchir ku nekk li mu war a indi. Parce que buñ fa tollee débat politique bi ñun peut-être mën nañ ko changer. Peut-être boo taalee TFM wala Sen TV da nga fa toog ñuy wax ne le côté économique lii la ñuy planifier pour 50 ans comme PS nu mu ko defee mais pas di ko wax PS que kese toujours woy làmb ji moo fi nekk làmb ji mais bon attends booy bu ñu amoon li gën làmb ji dinañ ci dugg mais làmb ji mi ngi créer emploi
parce que loolu attends su fekkee làmb ji dana leen fay loo xam ne dañ ci mën a suturaaw te suñ cosaan la ils n'ont qu'à aller le faire parce qu'il n'y a pas d'alternative. Une ville comme Pikine 1,5 million personnes maire bi wax na ma léegi ne seen budget c'est 5 milliards c'est pas sérieux nañu waxante dëgg c'est pas sérieux 5 milliards yooyu nañu waxante dëgg parce que si campagne présidentielle yi da ngeen ci yàq lu ëpp 5 milliards. Et je suis là. Bi ma demee Yeumbeul j'ai vu que 120 000 personnes ñoo dëkk Yeumbeul 120 000 personnes ñaar fukki junni ak juróom ak ñeent c'est ça ñoo dëkk Yeumbeul ci 4 kilomètres boo ko waxee tubaab loolu mënul comprendre c'est possible ci loolu lañ dëkk ci budget boo xam ne 200 millions la donc pour bu wax leen ne am na responsabilité bu leen di xaar ndaw Sénégal te ku nekk ci ñun mën na jouer rôle boobu ñun doomu Sénégal yi nekk ci biti am nañu rôle bu ñu war a jouer du état bi rek moo ko war a def mais yéen aussi am nga rôle bu ngeen war a jouer donc non c'est pas grave on est en démocratie ku nekk mën na wax no problème et c'est ça, c'est l'un de nos problèmes parce qu'on s'écoute pas. Donc pour wax leen ne ok da ngeen ma woo pour ma wax ak yéen so ni may wax ak yéen fii laay wax ak sama xale yi nekk Arabie Saoudite noonu laay waxee ak sama xale yi Amérique noonu laay waxee ak ñoom en Chine en Japon du ma ñëw ba sama dëkk nag di nekk naa fekk di wax ni bëgg a dégg donc je suis là pour vous dire on n'est pas là pour blâmer mais on est là pour poser le problème et que vous savez le sens de cette responsabilité que vous avez nos autorités aussi parce que suñu dëkk Sénégal waaye Amérique gama dëkk buñ jiitee ay nit ñun la ñuy liggéeyal donc il faut ñu leen di fàttali responsabilité yi ñu leen jox parce que bu ñu leen ko fàttaliwul problème yi ñu leen di teg dana tax ñu fàtte responsabilité yi parce que ñun aussi dañ leen di teg yenn problème yu bari dañuy fal maire koñ bi yëpp ñoo toog à côté ku am ordonnance moom nga koy indil ku feebar moom nga koy indil ku sa doom am problème moom nga koy indil ñu teg leen problème yoo xam ne parfois duñ am sax temps pour liggéey loolu aussi responsabilité la pour ñun donc mentalité yi complètement il faut que ñu changer ko pour Afrique pas seulement pour le Sénégal pour tënk éducation am na solo ci li ñuy def bu leen ko fàtte yéen xale yi jàng ngeen góorgóorlu ci éducation bi donc pour tënk donc non hey non c'est ok c'est bon vous voyez moi j'ai fait les campagnes électorales les plus difficiles du monde entier j'avais un candidat présidentiel bu tudd Barack Obama bi ma koy gëm seen Amérique ñu ko gëm matul 50 fu ñu dem nañu daan yuuxoo donc li yëngalu ma quoi
donc xale yi Pikine gëm leen seen bopp réussite kenn moomu ko ñi fi ñu nekk tey ñun fi ñu nekk tey yéen mën ngeen def lu raw luñ fi def tout est possible jafe-jafe lu muy jafe-jafe gëm leen seen bopp da ngay ci génn pour jàppale seen parents yi. Thank you, God bless you et du courage. Thank you, merci jërëjëf. Merci mon frère. Merci beaucoup pour tout ce que vous faites pour la famille. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Madame ministre, merci beaucoup. Préfet, merci beaucoup. Merci, thank you. Merci, c'est important. Bienvenue, monsieur le préfet, madame le ministre, bien entendu, Abdoulaye Kimo, monsieur le maire du département. Je n'oublie pas le directeur du CEDEF. Vous m'excuserez, je n'ai pas retenu votre fonction, mais Moustapha, représente encore, di leen sant di leen gërëm. Waxtaan bi fii ñaaw waxtaan bu am solo la. Parce que dañu nekk en démocratie, su fekkee dañuy am démocratie war nañu mën a toog ñun ñëpp ku nekk wax sa xalaat. Boo paree nga bàyyi keneen moo xalaatam buñ fi jógee kenn ku nekk am loo ñibbee loolu moo ci gën a am solo mooy kenn ku nekk nga am loo ñibbee ñaar li mu fi wax léegi lu am solo la mooy passage parce que bu ñu am leadership ñun mag yi wala yéen xale yi kenn ku nekk dafa war a am référence ci àdduna Malick li ma baalee je ne ferai pas 2 minutes kenn ku nekk dafa war a am référence parce que kenn ku am référence ci ngay xool di ci miiru ba yàlla may la nga toll foofu kooku fu mu toll wala nga paase ko te loolu lañ ñaan yàlla te kii li mu nekk ni li mu fi def exemple je voudrais vraiment qu'on le félicite encore une fois. mais am na ñoo xam ne itam bu ma fi jógee ma leen ko ñun waa Pikine la ñu fi liñ juddoo fii lañ yaw am na loo xam ne du ma ko wax mais ñaama bi dina tax ma wax les questions di leen si booy leadership boo koy wax da ngay wax sa exemple bopp ngay wax mu ñëpp xool ci loolu pour jëriñoo ci. ngeen baal ñu àq du question bu présenté ko moom du bëgg rek du tiitul bu dara mais parce que foofu la ñu war a jaar pour mën a xam kii di mën naa rëy ci moom pour tekki dara. may wax ñun bu ñu toogee fi tey représenté bi le gouvernement andi si ak madame le ministre andi si ak monsieur le maire nekk président de conseil d' administration nekk si biir gouvernement di liggéey ak président Macky Sall kenn xaaruñu woon fii monsieur Niang ñun bi ñuy dem école on avait 17 ans. fii ci biir Pikine dañu jàng alxuraan fii ci biir Pikine jàng alxuraan ba wàcc nekk des analphabètes laa wax ne ñu mosul jàng école mosuñu tari mosuñu lire bu ñuy jógee ci loolu wàcc alxuraan ñaari yoon léegi nu ñuy def pour tekki mooy li nga doon wax sànq naka la ñuy def pour tekki parce que nit ñaari façon tekki lay am mën na tekki ci xam-xamam jëriñoo ko am ci dara wala mu tekki ci am métier bu mu jàng di ci jëriñoo. ñaari façon tekki yooyu rek moo am nit day jàng am xam-xam jëriñoo ko di ci fayeeku di ci dundal boppam dundal ci wàkkanam wala mu am métier maçon wala menuiserie wala mécanicien wala leneen mun ci dund loolu la ñuy tuddee autonomisation des jeunes yi yéen bu ñu leen di encouragé mooy ci ñaar yooyu rek boo leen ci jàpp baax na li bon kay mooy bañ a nekk ci dara mais ku ci jàng métier ba mën a yore sa bopp loolu la ñuy ñaan ndax bu Sénégal bu nekkee Sénégal kenn ku nekk bu yore sa bopp rek Sénégal yomb ku jàng ba am xam-xam boo ci nekkee say Sénégal yomb ñaa ñun bu ñu tollee foofu dañu nekk boole buy going ci doo ci question yooyu yi ngay wax ne loolu la ñu wax mais fii la ñu waxee biir Pikine ñu nekk diggante Gaynde Fatma Thierno Souleymane Baal Tafsir Amadou Baal di fa jàngee boo def ni ñuy def bi ñuy jógee ci loolu jàngi école à 17 ans je dis bien je pèse mon mot à 17 ans après 3 années d'études formelles on a été les meilleurs étudiants du Sénégal waa Pikine fii les meilleurs étudiants l'élève du Sénégal waa Pikine fii boo jëlee génération 84 tu trouveras quelqu'un qui s'appelle Oumar Sow tu trouveras quelqu'un qui s'appelle Aboubacar Sissoko tu trouveras quelqu'un qui s'appelle Alioune Fall. Ils ont tous eu des bourses d'excellence pour aller faire des études aux États-Unis dans les meilleures écoles qui soient. Et ñooñu ay doomu Pikine lañu kenn ki jëlee Thiaroye Kao kenn ki yëmb Guinaw Rail Sud kenn ki Pikine Est fii. leadership boobu ngay wax loolu d'accord nañ ci c'est important xale yi ngeen xoole foofu c'est important li ñuy bañ kay mooy dañu ne kenn bu ñu gën juddu mais kenn bu ñu gën a am jom kenn gënuñu ëpp jom. Les meilleurs jeunes du Sénégal sont à Pikine les références yi ngeen wër mu ngi biir Pikine ñun jànguñu école ba 17 ans
te yàlla alhamdulilah tey ñu ngi toog fii suñu mor yi war a toog di liggéey ak ñoom di bokk ak ñoom lépp loolu nag li ko waral mooy bëgg sa bopp gëm sa bopp il a donné des références mooy nga ñëw guddi ñu kër ga ñu togg dëxin nga ñëw fekk ñu togg dëxin nga lekk noppi wala yenn saa yi amuloo lekk ngay naan noppi et cetera loolu yëpp moo si jaaraat mais simplement pour dire que fait référence nga yooyu nga wax fii Pikine la fekk baax sérieusement le 3 avant fii Pikine la fekk baax te cité naa la 3 personnes yoo xam ne yi man maa ngi Sénégal ñibbisi naa depuis 17 ans lu dëgg kenn ki mi ngi Washington mi ngi war a ñibbisi pour porter le PUDC keneen ki mooy conseil Johnson Sirleaf en Sierra Leone donc waa Pikine xam nañu li ñuy def xam nañu fu ñu jëm waa Pikine bëgg nañ seen bopp dañuy wax ne dëgg am na lenn loo xam ne bëgg naa la si doole c'est vrai li nga wax yëpp c'est très intéressant mais boo nekkee bitim réew dafa am loo xam ne doo ko yëg doo ko xam loolu bëgg nañ la ko wax te nga xam ko mu yokk la xam-xam parce que li ngay wax ne lu dëgg la lu baax la mais yokk ci dara dinaa la ci yokkal dara benn rek laa la si yokkal man sama parcours am naa chance sama biir parcours devenir consultant des Nations Unies et de l'Union africaine sur les questions de jeunesse. Le directeur là, il sait de quoi je parle. Marie il sait de quoi je parle. 17e sommet ordinaire de l'Union africaine qui s'est tenu à Malabo, qui portait sur les questions de l'autonomisation des jeunes pour un développement durable. J'étais le consultant francophone. Avec un autre consultant anglophone, nous avons porté le projet pour les chefs d'État ratifier. Alors, il ne faut pas dire que nos États ne travaillent pas. C'est pas exact. Je vais vous dire ce que les États sont en train de faire. C'est pas ce que je dis. Je vais vous dire ce que les États sont en train de faire. Moi, je ne parle pas en politique. C'est pas ce que je dis. Je ne parle pas en tant que politique. Je suis en train de parler en tant que technicien. Mais c'est pas ce que je dis, moi. Voilà, très bien. Je suis en train de parler en tant que technicien. J'ai dit en tant que technicien, Demna Union africaine, au sommet de Malabo, le 17e sommet de l'Union africaine sur l'autonomisation des jeunes, les 51 chefs d'État se sont rencontrés pour ratifier le programme de la jeunesse. Ce programme de la jeunesse là, li la ñaar doon wax léegi li mooy démocratie li la ñaar doon wax léegi. bu fekkee pare nga may la ñeneen ñu nekk. Exactement. li may wax léegi je ne le dis pas en tant que politicien, je le dis en tant que technicien, consultant des Nations Unies sur les questions de l'autonomisation des jeunes. Donc li may xam naa ko. Ok. Mais c'est pour vous dire, I know you don't know, I know you know where about it. I'm sure you don't know where about it. Otherwise you're gonna put this one. Let me tell you. Monsieur Niang, je vous donne l'information qu'en 2011, je ne suis pas politique, je n'étais pas dans la politique, j'étais consultant. En 2011, Demna Union africaine Malabo rencontre les chefs d'État et nous travaillons sur un projet pour l'autonomisation des jeunes pour un développement durable. Tous les chefs d'État africains ont ratifié charte pour les jeunes africains. Charte dafa ànd ak décision yu bari. Il y a beaucoup de décisions. Malick, je vous conseille ngeen dem xool les décisions yi xool lan la jeunesse di wax. Malick pare go, je termine. Donc par rapport à ça, je termine, j'ai fini Malick. Par rapport à ça, je pense qu'il faut le gëstu ci côté boobu. nga xool qu'est-ce que les chefs d'État avaient décidé à l'époque pour les jeunes. Ça c'est une chose. Le deuxième point sur lequel je voulais revenir. Soo fekkee da nga nekk dans des défis structurels. Li nga wax yëpp c'est des choses qu'on constate. Mais on est dans des défis structurels. Défis structurels, il faut les prendre un à un, de les mener sur un moyen terme et long terme. You can't change things overnight. It's impossible. You know it. You can't change things overnight. Donc il faut changer les choses lentement. Dans le programme Sénégal émergent sur lequel le président Macky Sall est en train de travailler, ça répond exactement à tes préoccupations. Mes préoccupations, c'est les questions de la jeunesse. La construction de Kaolack. On parle de l'université des métiers de Khalifa Niass. On parle de l'université de Diamniadio. On est conscient que la jeunesse ne peut pas se développer sans une formation ou sans des métiers. Ça, on est conscient. Donc, ce qu'il faut renforcer aujourd'hui, c'est de dire aux jeunes, le Sénégal, on pense que le Sénégal est sur la bonne voie aujourd'hui. Okay. Avec ce plan Sénégal émergent, le Sénégal est sur la bonne voie. Maintenant, horizon 2035. Maintenant, horizon 2035. Je n'ai compris. Mali, je n'ai compris.
descendre sur le terrain et travailler dans son pays et se battre pour son pays. C'est ce que nous sommes en train de faire, on vous encourage à le faire. Merci beaucoup. Nga baal ma tonton, mais I will respectfully disagree. Li tax ma ne damay disagree respectfully parce que li ma fi wax yëpp waxuma ne suñu gouvernement bi liggéeyul. Monsieur le Premier ministre waxuma fi loolu. Dama wax ne dama poser les problèmes du pays. Dama poser les problèmes de la jeunesse. J'ai félicité le président Macky Sall pour son PSE. Ok? Donc, excusez-moi. C'est pas un débat politique. C'est pas un débat politique. Moi, je ne fais pas de politique au Sénégal. Et je vous réponds pour vous dire que mon manque de terrain du Sénégal. Je suis en train de former des milliers de jeunes Sénégalais sur l'entrepreneuriat de mon propre coin. Ici à Dakar, à Mbour, à Thiès, à Kaolack, à Ziguinchor, jusqu'à Kédougou, je le fais moi-même, mes propres moyens. Donc, pour voir les nez, vous connaissez le débat politique. Macky Sall, c'est mon président là. Macky Sall, un gouvernement, c'est le président là. Mais il faut que nous voyons les réalités de la jeunesse du Sénégal, ça ne va pas. Il y a eu des difficultés. Certes, beaucoup de choses sont en train d'être faites. Mais dafa bëggoon rek ci nekk suñu loolu nga capitaliser ko xam ne l'autonomisation de la jeunesse ne se fera pas sans pour autant que la jeunesse ñoom ci seen wàllu bopp ñu taxaw jël leur avenir en main. L'autonomisation des femmes ne se fera pas sans autant que femmes yi taxaw xam ne ñoom ci seen wàllu bopp elles ont les capacités, elles ont le potentiel war a mën a génn seen bopp ba nga xamante ne ëllëg si biir état bi ñu leen di accompagner. Kon je pense bien que exemple yi bëri nañu ci biir réew mi nous on a préféré ne pas sortir on est des purs produits de l'école sénégalaise. Au moment où je vous parle étant ministre du gouvernement tey maa ngi doon def samay études et pourtant waroon naa am contexte d'effort et pourtant je pouvais bien sûr me contenter de ces privilèges mais dama jàpp ne l'avenir de demain am naa ci sama wàllu ma ci war a mën a béy et jeunesse bi nga xamante ne moo nekk suñu kanam woote rassemblement bi ñoo ko si am na taxawaay boo xamante ne war nañ ko war a mën a am bañ a xaar dara ci état parce que l'état va créer les conditions mais la volonté la détermination de chacun d'entre nous moo ñu war a animé ba nga xamante ne lépp lu ñu yëkkati mbaa bi ñu bébé état ñoo créé les conditions bu ngeen ci wala lépp loo xam ne dañ ko yëkkati mu nekk une réussite et je pense bien qu'à ce niveau le parrain de cette manifestation en l'occurrence ki nga xamante ne moom mooy le directeur général de Sedima Ngom defe naa moom it une référence la boo xamante ne tey boo leen choisir comme état parrain comme état marraine de cette manifestation c'est juste pour vous dire il faut y croire. Certes, c'est difficile, rien n'est facile dans cette vie, mais il suffit de s'armer, d'abnégation, de courage, de bravo, am nag ay référence yooyu jàpp naa ne manqué wuñu ko fii nga xamante ne moom mooy département de Pikine et c'est un département boo xamante ne du point de vue national dafa nekk une vitrine kon bu ñu nekkee vitrine ba ñëpp di xool ci ñun amuñu complexe jeune bi nga xamante ne mi ngi feneen ak feneen amuñu complexe jeune boo xamante ne il est bien nanti il est dans le confort et dans un climat boo xamante ne war na ko war a mën a permettre lu mu bëgg am na ko mais nañu xool li nga xamante ne c'est des contraintes et que contraintes yooyu il faut le reconnaître parce que c'est un département qui n'a pas encore fini de se faire. Tey le président il a l'ambition il est en train de faire beaucoup de choses mais il faudrait que nous ci suñu wàllu bopp ñu xam ne les choses peuvent évoluer les choses peuvent changer mais il faudrait que normalement dès lors qu'on parle de plan Sénégal émergent ñu jeunes yi ñu xam ne kenn mënu koo def kenn mënu cee demee fenn
kenn amu ci benn privilège wala benn résultat boo xamante ne war nga ci war a mën a indi te ñun bayuñu ci suñu waar jàppuñu ci taxawuñu ci te tey chance bi ñu am mooy que on a un président jeune un président boo xamante ne émergence des prôné kon nag nañu nekk benn comme ni ñu ko defee nii tey accompagné ko ci émergence boobu nga xamante ne ñu ngi koy wootee parce qu'il a choisi au moment où beaucoup ont préféré la politique politicienne, au moment où beaucoup ont abandonné cette nation, au moment où c'était pas évident, c'était difficile parce que beaucoup ne l'attendaient pas. Nous demandons de une rupture, une rupture, de avec les deux couches et trois, nous avons maintenu cette travail. Tiré oui, nous avons parce qu'en réalité, les jeunes sont les faiseurs de droit, les femmes sont les faiseurs de droit, le monde rural, nous avons parce qu'il faut que nous nekk fa ñu nekk ñun ñu soog a nekk fi ñu nekk ndax ñoom ñooy gën a social boobu mooy ki nga xamante ne moo choisir ces trois piliers def fa sa politique kon bu ñu nangu en aucun moment di nekk en reste mais nañu accompagner dynamique boobu ci kaw lan ngor jom fulla fayda dignité solidarité et travail.